أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن هو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير شيم assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy korite moo neex. waaw korite moo neex xam naa kon na ngeen ñu baal rek na ngeen ñu jéggal waaw bañ ñu ko jàppee waaye korite moo neex dafay xew woo xam ne ni feet la ci mboolem jullit ñi di sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom tabaraka wa taala jagleel na ko gannaaw buñ defee jaamu yàlla gu am solo muy chehru ramadan al mubarak yàlla na sunu borom nangul ñun ñëpp. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sunu yaakaar day wax ne bis bii kat bisu feet la ci mboolem jullit yëpp fa haadal yawmu yawmul iid li kulli muminin muslimin muhsinin said nee na it bisub lekk la ak naan ak gore maanaam liberté daal nekk ci jàmm bisub mbégte daal la yawmu aklin wa shurbin wa itq maanaam moo tax ñun tamit ñuy barkeelu ci loolu xam naa di ko waxaaleel sunu mbokki séeréer yëpp ak fa tabarakallah njaayeen yi ak njoobeen yi ak ndaw ko ndaay ñëpp rek ñoo ngi leen di waxaaleel lii xam naa mi ngi ci seen xel moo tax ñu def ci ay bayit tuddee ko korite moo neex. korite moo neex yàlla nan koy feete lu yàgg muy doon genn kenn du wéete korite moo neex yàlla nan koy feete lu yàgg muy doon genn kenn du wéete korite moo neex yàlla moo ko tànn munuy bégal mbégte moo ànd ak sunna korite moo neex day àndaale diplôme joxnu ko adme buur fegal la mbugalam korite moo neex boo xëyee ba jekki ba naan sa ndox mu sedd nag bay ndekki teg sa café ak sa mburu teg sa fromage sur le plat ak fur wi ak sida orange wala nga teg warga wi ñuy wax jasmine wala sa meew ku nekk xam na la miin wala nga teg kenkliba mbaa lipton sa mburu sarse ndambe mbaa mu yebton wala nga diw beurre mbaa nga diw ca chocolat mbaa lu la soob ku nekk yaa xam sa plat day mel ne yow da ngaa nelaw bay gént te moo ne kat lu am la dañ nam lënt korite yaa ñu dàqalug tabaski céet ak ngénte it jotuñ sa ndékki waxuma laak sa añ ba mbaa sa reer ba xew yépp yow yaa ci gënal séeréer ba xaaral ma noppi ndaw ko ndaay ñoom it tem ñu ne Cheikh Saalihu yaa ngi saalit kon maa ngi baale ak ñëpp tey ñaan jéggal ci yéen bu leen ma fàtte ci ñaan. waaw moom de fa tabarakallah dañ ko woy ngir ñëpp rek mu doon bisub mbégte wallaay bisub baalante ak ndax koor dafa doon loo xam ne dafa am solo lool bu nu yàlla defalee tawfiix ba ñu fekkee ko mu defal ñu tawfiix ba nu woor ko loolu lu mat a sante suñu borom tabaraka wa taala la moo tax bis bi bëgguñ ci jullit boo xam da koy woyofal di ci bañ a békk ndax day mel ne yàlla dalaa jox taraanga te tërloo woo ko kon kenn ku nekk da ngaa war a békk da ngaa war a kontaan da ngaa war a nekk ci jàmm sol ci lu rafet di ci noos daal noos gu dagan gu dëppoo sunna kon kenn ku nekk wax dëgg yàlla loo jàppaloon sa morom rek na nga ko daldi bàyyi bokk na ci li ñuy gën a inspiré nag ci mbég mi mooy li ëpp ci jullit ñi tey jii lañu wori loolu tamit dafa doon lu am solo ndax benn ak jullit ñi dafa am solo lool ak jàmm ji ak mbég mi yàlla na suñu borom saxal ci loolu. ñoo ngi ci jaar nag ci xikma bi fi muy àgg di ci baalu àq ñëpp rek jullit yëpp ñoo ngi leen di baalu àq di leen baal àq di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal di leen ci ñaanal di ci ñaanal suñu bopp ñu bokk ay xéewal yu yaatoo yaatu ak barke yàlla ubbil ñu ay xéewal te saxal ñu ci siraatal mustaqim liñ doon jéem ci koor gi ci ak mbaax yàlla na fa wéy waaw yàlla buñ teggi suñu tànk ci lu baax ak njub ak sàkku tiyaabo ci darajay seexul xadim aadahu allahu alayna wa ala al ummati al islamiyya sanawatin adida bil yumni wal xayri wal baraka kullu amin wa antum bi xayr
xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki moo tax mën naa wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy baa lay jariñ kon wuy bi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñépp tiim ko ñii macc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf